am na ñu bëri ñu ma démb bi ma dugalee affaire bi si groupe bi suñu groupe bi quoi am nga daa am benn groupe bu ñu créé quoi info détection. dama bëgg ngeen déglu vocal yi ba mu jeex tàkk kii victime la ci ñi nga xam ne si dañoo waroon a dem donc su ngeen gisee ñu leen di partager loo vidéo yi nekkul pour ñun mais pour protéger ñi nga xam ne si demaguñu ak ñi nga xam ne si dañoo jëloon décision pour dem y a des personnes yu may woo di ma wax ne ay victime lañ ci mbir mi bokkoon nañ ci ñu waroon dem am ci ñoo xamante ne si seen doom bokkoon na ci ñu waroon dem donc kon déglu leen vocal yi ba mu jeex tàkk kii frère la ci man moom ci ñi waroon dem la bokk. du man kese maa rëcc sax de am na ñu bëri ñu ma démb bi ma dugalee affaire bi si groupe bi suñu groupe bi quoi am nga daa am benn groupe bu ñu créé quoi info détection maanaam test bu amee Sénégal ñu Sénégal test bu amee foofu lañ koy dugal quoi ñu annoncé ko comprendre nga léegi ñun ñu presque booy jeune jour booy yëpp presque ñu ngi si groupe boobu quoi Sénégal laa la mën a wax jeune jour yëpp ñu ngi si foofu. man ki jël rek du kenn nit kese nag mais ñu bëri lañ mais xam naa ñun tamit ñu ngi si biir groupe bi wala soit ñu jël ngeen di waxtaan Facebook ngeen di waxtaan ba jëleen échangeante ay numéro et tout ça. sûrement sûr si groupe boobu la ko jëlee info détection boobu. parce que dama envoyé mu ne ma Moussa Fati ça va naka yaa ngi si jàmm comme si qu'on se connaît quoi noonu la ñëwee man Mouhamed la def si kii numéro bàyyi suñu discussion yëpp a ngi fi Mouhamed la tudd billaay am na ñoo xam ne ñu ma envoyé audio même personne bi la parce que yàlla. waaye man yàlla ma suturaal la booy sama papa pare woon na pour jox ma pour ma dem nii sax booy wóor na yàlla mais xaw ma la moo tax man xaw ma la moo ma si génnee booy billaay comme si non am na jëm ñu ma jël PV ñoo bëri booy ñu may naan am même chose gars yi dañoo naroon pare woon nañ pour dem barki yàlla. booy bi ñuy waxtaan quoi comme si qu'on se connaît auparavant mu ne ma non ñun dañoo bokkoon centre xaw ma et tout ça xaw ma bokkoon nañ daal def test ma gis ni da nga am talent xam nga ma yéene la fi ma nekk nii quoi et tout ça comprendre nga parce que xam naa ne fii Ghana gars yi seen football dafa évoluer centre bi dafa néeg nii fu la jox turu centre PAK académie la tudd man bi ma kii ñu commencé waxtaan mooy wax loolu et tout ça. man xaaral ma gëstu quoi ma ne ko non est-ce que académie am na ay compte YouTube Facebook comme Instagram TikTok et tout ça mu ne ma yaatu man tamit man dama am kii nii ma dem recherche ma dugg fépp recherche kay gars yi yaa ma gën a xam waaw ma gis naa centre bi nag gis naa ko mais centre bi ñoo ngi appelé si laa ko nii man tamit ma nekk di enquête may enquête ñu loolu bien vrai centre bi existe na quoi club bi dafa existe PAK académie dafa existe bien vrai. mais gars yi sax dañ koy bubboo quoi parce que moom mooy gën a foofu la nekk boo man ki ma la waxal sénégalais la ay olof yu leer nañ lay lakk son la ko morom la daal presque naa la envoyé numéro ak suñu discussion yëpp ñu doon waxtaan presque yëpp ñu naan ko seen après boo buggee war na yàlla booy demoon na ba sama booy sama papa mu am confiance gars yi booy comme si que waaye mu wóolu ko booy pare woon naa le 12 bii nii foofu la ma waroon fekk le 12 bii passé foofu la ma waroon fekk. le lutte xam nga daf ma ngeen waxtaan quoi jël dugg mu ne ma non sant bi ma nekk nii tout ça xam nga ñu ne ma fii par dossier par kii la ñuy jëlee quoi par boobu et tout ça dossier da ngay envoyé dañuy dugal say dossier tout ça ma envoyé ma seen fiche bi li ma war a dugal 2 photos yi ma nekkee sur le terrain sama photo carte d'identité recto verso ak sama numéro téléphone sama numéro téléphone papa sama papa lu muy liggéey tout ça lépp information yooyu yëpp nga gars ma envoyé ko ak sama photo extrait de naissance ma envoyé ko et après ñu tegu si quelques jours xam nga tout ça muy loolu quelques jours mu ne ma non sa dossier accepté nañ ko recruté nañ la mais sa rendez-vous bi le 12 la ma envoyé ma audio coach bi neen xam nga coach bi moo doon wax loolu quoi ma envoyé ma audio coach bi nii lépp a ngi fi effacé wu ma si dara ma envoyé ma audio coach bi nii mu ne ma gis nga audio coach bi audio bi la ma envoyé mu ne ma gars yi centre bi recruté nañ ma quoi jël nañ la accepté nañ sa dossier yi comprendre ma ne ko mu ne ma mais nee nañ ma sa rendez-vous le 12 la le 12 bii passé la wala foofu la ma waroon fekk après ma échangé ak sama papa après ma toog xalaat booy mais non y a quelque chose quoi c'est louche et tout ça quoi man ma xel ñaar quoi sa fu ma woo téléphone tak non booy gars affaire yi léegi la foo toll la le 12 daal fekkee kii bi xaaj bu fekkee am mot sa passeport nag gars yi nga dugg man ba si laa ko ne man amoo passeport te xam nga si affaire ma bëggoon see génn noonu mu ne ma non fii amul avion buy ñëw fii direct da ngay dugg si bus yi et tout ça quoi misaal la comme man sama âge la quoi non moi c'est presque xam nga ma si laa toogee man non lii c'est louche quoi diggante bu ñu ma jëlee ak diggante bu ñu ma convoqué fii ak diggante fii ak gan le 12 dama war fekk ma toog
ma sentir sama yaram loo xamante ne boobu mosuma koo sentir ji boobu billahi wallahi wa taala ak nii may wax ak yow nii li bi ma waxee li ma yëg sama yaram mosuma koo yëg te guddi googu billahi wallahi tëjoo benn yoon bët waaye nelaw maa ngi xalaat loolu yëpp maa ngi xalaat comme si que laala dañ maa ne non fii du sa jëmukaay bu mos a teg foofu sa tànk wër na yàlla billahi sama papa pare woon na pour jox ma xaalis bi ne moom da doon dëkkante sama papa sama boole ko sama papa non nekkul ne am na yeneen audio yoo xamante ne si moom la doon waxtaanee ki ko bëggoon a yóbbu yooyu yëpp dinaa ko dugal ak yeneen détails yoo xamante ne si ay nit ñoo ma ko envoyé ay victimes ñoom ñoo vocal seeni vocal envoyé ma ko. su ko defee état bu Sénégal fexee xool ba xam ndax amul ñu fa des pour ñu mën leen a jëli. ndax moom d'après li ma expliqué. kii nii dafa mel ni moom victime la ci gars yi maanaam dañ koo jàpp ba pare di ko torturer di ko bunduxatal ngir mu andi ñeneen. mooy comme li ma leen expliqué ci beneen vidéo bi bu ngeen duggee ci biir compte bi di ngeen ko gis. def leen attention bu baax a baax ci ñi leen di woo di leen yóbbu ci yoon bu yomb. loo xamante ne ay millions ñoo fa war a dem. ku ñëw ne la ci 200 000 dinaa la ko yóbboo wala ci 100 000 wala ci benn 300 000 xamal ne du dëgg. yoon bu yomb amul fenn la vérité c'est la vérité dëgg ma ñott ci laay dox ku dee ak sa bàmm. affaire nag xoolal na ànd ak sutura quoi waaw man sénégalais pire laa foofu laa dëkk xam naa gaal seen li mel nit ñi da ngay gis ngay ànd ak nit moo lay reetaane te fekk bëggul li nga bëggul nga am nga bàyyi ko quoi na ànd ak sutura boo fii ñëw bu ko kenn xam ku dul sa papa ak sa yaay ñi ñaanal la ñuy jox la paas buñ la woowee nga respecté sa rendez-vous waaw buñ la ne jour nangam nga jug jour nangam nga. ginnaaw bi ngeen dégloo audio yi nga xam ne si sama copain bi moo ko seede audio yi nga xam ne si waa ji ko doon na fan la doon jaar ak yan stratégie la doon teg pour nax ko ngir mu fekk si ko foofu ca Gana. waa ji doon wax ak moom moo ngi doon wax ak moom mais sous pression la doon waxee ak moom. waaw léegi maanaam bu nekk da nga koy lire quoi waaw sa carte d'identité la ak extrait de naissance ak sa ñaari photo yi nga taxawee sur le terrain. waaw ak sa ñaari numéro suukar quoi mooy ñu lay jàppale si wàllum football bi waaw yooyu yëpp ngay copier yooyu yëpp ngay photo envoyé ma ko quoi carte d'identité moom da ngay photo si ginnaaw ak si kanam extrait bi tamit da ngay photo bu mu leer waaye boo koy photo da nga koy teg fu leer ak fu baax daal foo xam ne maanaam sa loxo du feeñ parce que si machine leen koy dugal ñaari numéro yi tamit noonu la ko waa dañ koy bind comme ça écrit maanaam da ngay bind ak gars yi luñ tudd ak niñ sant ak lu ñuy liggéey nga bind ko waaw ba pare tamit ak ñaari photo yoo xam ne da ngaa taxaw si terrain quoi ñaari photo yi leer. waaw booy waaw dégg naa li nga wax gën booy jaajëf am nga jaaraan yoon nan tamit yow billahi waaw ok incha allah affaire yi naa ko lijjanti gars naa bàyyi la ko xam nga ne saa bii nii nag dama doon lijjanti sama xam nga dama am carte d'identité quoi te carte d'identité dama nekkoon sous écrasement pour wàññi pour kii quoi pour changer sa wàññi sama âge quoi. waaw yaa ngi si jàmm naka liggéey bi bëgg naa loolu bëri yaa ngi am taw fe naka meer mu si jàmm waaye gis nga noonu la aduna amul solo billahi yaa ma gën a baaxul non carte d'identité moom jarul étranger sax jarul ngay sonal sa bopp waaw jarul ngay sonal sa bopp parce que ñoom moom dañoo am fii santé bi carrément ñoo xam ne loolu ñoo koy res maanaam wàññi ay âge yooyu noonu ñoom daa am ñoo xam ne carrément ñoo ko fii res quoi moo tax jarul ngay sonal sa bopp si côté yooyu léegi kay jéemal def le tout rek nga photo ko envoyé ma ko quoi waaw si ginnaaw ak si kanam ak sa ñaari photo suul ne teyaay waaw ak ñaari numéro suukar quoi muy ñu lay jàppale si wàllum football bi da nga koy bind da nga koy utiliser nag da nga koy bind seen tur yi ak seen santé ak lu ñuy liggéey ak ñaari numéro yi ak ñaari photo waaw sur le terrain ak sa kayitu juddu quoi waaw da nga koy photo léegi envoyé ma ko pour suba bu may dem entraînement mu yóbbu ko won ko coach bi mu yóbbu ko si direction bi quoi waaw. waaw boy non yow borom baax nga billahi borom baax ok baax na kon nice amul problème loolu yëpp naa ko jéem photo gaay. bàyyi loolu waaye yaa ma gën a baax barki alxuraan aduna jàppalante la aduna amul solo billahi léegi da ngay jéem a def pexe quoi nga envoyé ma carte d'identité bi léegi nii quoi waaw da nga koy photo nag da nga koy teg fu baax nga photo ko ba mu leer si ginnaaw ak si kanam waaw ak ñaari photo yi nga taxawee si terrain quoi mooy photo sur le terrain ak ñaari numéro yoo xam ne ñoo lay jàppale si wàllum football bi waaw da ngay bind seen numéro yi ba pare bind seen tur ak lu ñuy liggéey yëpp dégg nga waaw ak seen santé yi nga envoyé ma ko léegi extrait bi maanaam heure boo ko lijjantee rek nga photo ko envoyé ma ko man léegi suba bu may dem entraînement danaa ko won course bi waaw dama koy won course bi quoi moom da koy yóbbu si direction bi léegi ñoo din ko wax rek après man bu ma ñëwee danaa la ko tegal incha allah rabbi waaw da nga ma koy envoyé léegi nii nag mooy carte d'identité bi ak ñaari photo yi ak numéro téléphone yi yëpp. Moussa xoolal da nga may jéem a envoyé carte d'identité bi quoi gisoo affaire bi comme envoyé naa la ko te yow jàng nga lire nga ko kay da nga may envoyé carte d'identité bi da ngay photo si ginnaaw ak si kanam nga envoyé ma ko dégg nga envoyé ma tamit ñaari photo yi ay kii kay dégg nga mën a ñaari photo yi sax mooy ñaari numéro téléphone yi ma la expliqué noonu waaw yooyu nga may envoyé quoi xam nga parce que affaire bi envoyé naa ñi te maanaam dañoo bëgg nit ku sérieux parce que ñi bëgguñu yëfu caaxaan dañoo bëgg ku sérieux ñoom joueur bu sérieux da la ñu ne waaw jéem a ko envoyé léegi quoi parce que xam naa du yàgg daal dañuy quitté si ligne bi par heure la ñuy may quoi moo tax fii amul caaxaan ñi dañoo ñàkk caaxaan billaay taxaw si loolu waaw envoyé ma carte d'identité bi da ngay photo si ginnaaw ak si kanam nga envoyé ma ko ak ñaari numéro suuf couvert yi
waaw nga envoyé ma tamit maanaam extrait boo ko amee tamit nga envoyé ma ko. def loolu Moussa jéem see taxaw quoi xam nga ñi dem ñoo bëgg ko sérieux quoi ji nga surtout ma joueur tamit dafa war a sérieux yaa ma gën a xam li ma lay wax bu baax ñoom joueur moom waaw jéem a la envoyé carte d'identité bi si ginnaaw ak si kanam waaw loolu nga may envoyé ko ak ñaari numéro si ko sérieux yooyu ngay bind envoyé ma ko léegi nii si jàmm naka liggéey bi dégg naa waaw dégg naa li nga wax bu baax waaw léegi extrait bi rek moo des defal le tout moom loo mën a def moom nga lijjanti ko quoi photo ko envoyé ma ko waaw mbaa waxtaan ak parents yi mooy si côté gii rek waaw waxtaan seeg parents yi bu dee waxtaan ak seen ñoom moom waxtaan seeg ñoom bu baax a baax si côté googu waaw nga extrait bi rek léegi moo des quoi nga envoyé ma ko waaw jëm see waxtaan ak ñoom quoi mère bi ak paa bi yëpp. waaw Moussa mujj naa kaa yóbbu quoi si coach bi waaw ñu ne bu yooyu baax na waaw loolu la ma wax yóbbu naa ko si coach bi quoi waaw jox nañ ko direction boo gars yi déposé nañ ko de waaw déposé nañ ko léegi ñeneen naa leen déglu tuuti rek après ñun liñ ma wax de après dinaa la ko expliquer quoi dégg nga yokk ñaani bu baax na mu ànd ak sutura quoi waaw bul ko tegal kenn ku dul parents yi waaw nga waxtaan seeg parents yi quoi waxtaan seeg parents yi bu baax. waaw Moussa dégg naa la bëri yaa am taw fi ziar naa la bëri bëri si ne yaa am jàmm bu baax waa gis nga billaay noonu la demee nga wax nga dégg loolu léegi kay lépp man na léegi suba man bu may dem entraînement danaa ko yóbbul coach bi quoi waaw mu yóbbul ko direction bi léegi ñoom li ma wax rek bu ma ñëwee danaa la ko tegal incha allah. dégg naa loolu bëri yaa ngi am jàmm nag liggéey ziar naa billaay li nga def noonu la nag dëgg bu wér nga fi def parce que doomu aadama man moom du ma la jaay moom te du ma la nax booy jur mooy lépp waaw lépp looy dugg moom waxtaan seeg ñoom nga naxanteeg ñoom xam nga ñoom amul problème te maanaam sa réussir mooy seen réussir comme maanaam boo xamee nooy waxtaan ak ñoom rek dañ lay yombalal lépp léegi man suba incha allahu rabbi bu ma demee entraînement danaa ko jox course bi mu yóbbu ko si direction bi léegi moom duñ ko déposé bu ma ñëwee liñ ma wax rek danaa la revenir wax la ko incha allah rabbi na ànd ak sutura nag dégg nga parce que gaal seen li la xamal rek yaa ko man ba may ñëw fi kenn xamoo ko sama yaay moo ko xam ak sama papa jeex na sama grand frère am na ñoo xam ne sax dama leen ko nëbb billaahi waaw bul wóolu kenn amul course amul kii bul wóolu kenn parce que dañ lay xamal ba pare yàq ko quoi na ànd ak sutura suba incha allah rabbi li ma jëlee fële bu ma ñëwee danaa la ko wax ñi ñaan yàlla nangul lépp waaw yàlla bëri daal suba sa heure yi rek danga may xaar si ligne bi quoi defal la tout nag lu mu mën a demee rek nga xaar ma si ligne bi quoi ak loo jàpp quoi xam nga waaw pour bu ma jógee foo ma ñëw revenir la liñ ma wax ko parce que ñun duñ am temps quoi moo tax waaw suba da ngay jéem a ñëw si ligne bi heure bi ne 20h bi nii ak 21h bi quoi wala 19h bi noonu waaw. ziar naa la bu baax yaa am tawfeex bëgg naa la bëri bëri naka parents yëpp ñu si jàmm bu baax waaw gis nga fan yii la gars yi dañoo amoon ay machine yu tourné ak ay réunion yi noonu waajal quoi ay réunion yu métti si la nekk ni parce que xam nga mois bi ni dugg ni ñuy war a waajal ay tests yi quoi Europe waaw ñu ngi waajal ay tests yoo xam ne ñu ngi ko war a génne pour defi Europe quoi ay voyage yooyu si mois bu ñuy dugg ni le 20 wala le 10 waaw moo tax essence laa nekk ni quoi bilaay réunion yi gars yi amul temps tey saa la amal temps ni duggaat si ligne naa la ba yaa ngi si jàmm naka liggéey bi bëgg naa la bëri yaa am tawfeex waaye est-ce que yow jotoon nga see waxtaan ak paa bi bu fekkee jotoon nga see waxtaan ak paa bi léegi da nga may envoyé numéro bi rek waaw démb dimanche bi dina amoon ay réunion yi doon def quoi moo tax di waajal ay voyage yooyu moo tax démb mënuma loon tontu quoi. moo kon jox naa ko sa numéro nag xëy na dina la envoyé message ma waa baax na su ma. waaw Moussa wax nga dëgg kay noonu la demee yàlla xam na ko billaay waaw wax nga dëgg noonu la demee kay envoyé naa ko message depuis bëccëg maa bi quoi waaye suba si ziar naa la bëri waaw gis nga noonu la demee rek waaw yàlla baax na incha allah rabbi waaw léegi xam naa nu mu mën a demee rek bëccëg maa bi danaa connecté wu quoi pour envoyer paa bi léegi bu woo paa bi waxtaan moom léegi moom li ma expliqué